Yeah. Yeah. Legi Johnny mi stay wala fo. Johnny. My nigga Jai Break. Déguma kan moo fi Dakaram soxlaw ma gis ku fi ëpp jàpp mais xame nga nigga bi Jai Break ni sa papa xame sa toj yaay boy baba ma rap du ma la ko daax ma dem si te génti ye gém bi ma nigga ni yéena fi mën ma rap bi ay fo la ko jàppe woon ba yenn boy def ko gaañ jël moo tax amatuma gaañ dey mixtape bi nigga day skante boy baba ma dëggal ga teg jéego bi yëngal ngari ma lan dégg naa fi yenn mixtape yenn boy yi soob na album seen mixtape yi laay mixtape te seen album yi laay ñëw bëm soo yore kóolu may sa tactile sa gal bi nga fogo la képp. Le Johnny à l'image de moyens d'acquisition d'argent permettra à ABT Jai Break de retirer le chèque dû et en même temps permettra aux fans d'y trouver une satisfaction et une instruction, d'où l'expression Wolof Dalay Fay. Ce qui veut dire le produit sera de très bonne qualité et sa consommation se fera avec plaisir. La mixtape est arrivée à joindre l'utile et l'agréable, de même qu'elle nous met aux nuées à l'extase et nous fait visiter les tréfonds du nirvana du hip-hop galsen. De même, elle éduque, informe et sensibilise les mélomènes. Cela dans la mesure où l'artiste est d'une technicité hors commun et d'une inspiration incommensurable. Alors maa ngi leen di gërëm ci loolu comme ni ko waa ji waxee sànq Ahmadou Bamba Thiam mooy sama tur mais dans le milieu hip-hop on m'appelle ABT Jai Break et je pense que vous avez toutes les informations par rapport à ma personne sur la papier qui vous a été donné tout à l'heure. ABT Jai Break moom mooy génn benn mixtape bu tudd léegi Johnny jël le 28 juillet 2018 def ko point de presse ici au CEDEPS invité nit yi pour ñu daal di ñëw découvrir produit bi nga xamante ni moom la pare pour génne. lan moo waral léegi Johnny comme nu ngeen koy déggee léegi baatu olof la mais Johnny baatu pël la te léegi mooy tout de suite ci olof boo demee si pulaar aussi Johnny mooy tout de suite mais dafa am lu si nekk loo xam il faut nit yi xam ko parce que ñun ñëpp xam na ni Johnny plateforme de transfert d'argent la boo xamante ni nit ñi dañ fay yóbbu seen xaalis ak di ko fa jote dafa am satisfaction aussi. alors ci niñ koy waxee si feuille bi ma leen jox j'ai fait 1 an boo xamante ni dama toog defuma hip-hop rapuma defuma dara il a fallu que ay nit yoo xam dañu nekk sama ginnaaw ñu boosté ma pour wax ma ni lii mën na ne il faut nga gëm ko non seulement mais aussi il faut nga am nit yoo xam dañu war a nekk sa ginnaaw poussé la pour nga atteindre sa objectif. alors si la ñu teg benn staff boo xamante ni ñoo ma ñëwaat gis expliquer ak man wax ma ni ma c'est pas normal ngay bàyyi rap da nga war a continuer ngay def hip-hop même su fekkee da ngay jàng parce que yàqula sa jàng dara. biñ ma proposé loolu ma nee leen su fekkee dama nar a nekkaat di def rap il faut ma génne benn produit te produit boobu dama koy génne sans plus attendre loolu moo waral léegi. alors ma utiliser beneen figure de style bu ñuy wax pléonasme mooy que ni ngay répéter benn quelque chose comme nga naan monter en haut wala descendre en bas alors loolu moo waral ma teg ci Johnny bi léegi Johnny ce qui veut dire que ni amatul xaar dama koy def léegi ma daal di koy génne et ça date de ce février passé ci laa jël décision boobu ñu nekkoon di job ba tey mu jur li mu jur Johnny bi li ko waral moom mooy produit bi képp ku ko diglu di nga xam ne fay na la bu baax a baax su ma nee la fay na la je ne parle pas d'argent je ne parle pas de benn somme boo xamante dama la koy jox la ko mais même bu doon nekk benn parole boo xam ne di nga ko dégg nga yëg ci sa bopp wala benn mot boo xamante ni tay jii di nga ko dégg nga. alors loolu moo waral noonu 18 titres lañ ko defoon mais il a fallu que staff bi taxaw toog waxtaan pour ñu wàññi ko parce que dañ c'était tellement beaucoup alors. dañu woon 13 lañ koy def mais on n'a pas pu faire cela parce que tellement kenn ku si ne action bi la gënal kenn ku si ne danga naan lii duñ ko def bii du dañ bee day dugg alors loolu moo jur lii yëpp ba mu jigéen ñu daan koy def 15 tracks. salaam gars yi ñu ngi nuyu ñëpp di nuyu képp koo xamante ni aussi internaute nga xama
di big up waa Sen Box TV di big up gars yi ci biir yëpp plus particulièrement ABT moom mi nga xamante ni moom moo teg lii PNB la aka ñaari booy waane yi bon juste pour def benn témoignage bu ndaw parce que aussi ñun fi lañ dëkk Medina Fall lañ dëkk moom mii Kawsara la dëkk mais pratiquement benn la quoi Medina Fall ak Kawsara n'est-ce pas bon lii doon na loo xamante ni aussi suñ fierté la fierté Gambie la fierté képp koo xamante ni aussi da ngay déglu rap la parce que aussi def na produit mu génne ko bon doon loo xamante ni daf ko maye mais dafa doon loo xamante ni daf ci war a gagné ña xam quoi ma koy jaayee kon loolu aussi ñu ci wax gars yi yëpp ñu dem jënd ko kii jot a génn track yu jot a génn track yu nice la muy Calabas muy Joni Joni muy LMT xam nga track yu nice la yoo xamante ni mu ngi def pub bi di wane ne kat xam nga ça promet quoi ça promet affaire yi mu ngi promettre ñun en tant que artiste dañu ñëw ñu support dañu ñëw ñu taxawu ko dañu ñëw ñu jàpp ci 100% parce que aussi Thiès mooy gagné tey ñun Thiès la ñuy rayanteel Thiès moo ñu tax ñuy dee duñu nelaw duñu def dara rien que pour topp ci game bi mu nga mën a avancer n'est-ce pas kon ñu ngi koy encourager di ko féliciter aussi ci lii di ko wax ne affaire yi nii la ndànk-ndànk rek tempo di ko shout out lu bëree bëri bii la woon ege ay alalu Cherafal bége. maa ngi shout out gars yëpp di béggee waa Sen Box TV muy gars yoo xam ne maa ngi ñoom dañuy yàgg quoi je peux dire que ni bon yéen bokk ngeen ci ñoo xam ne yéen a propagé tey jii nii waa PNB donc yéen laa njëkk a defal émission si je me trompe pas Sen Box TV lañ njëkk a defal émission donc loolu muy affaire boo xam ne nekkatul question de journaliste ak artiste ou bien quoi que ce soit dafa doon ay frère ak frère parce que Sen Box ak PNB bon dañu yàgg quoi donc ci ñu jëm ci kaawu Ahmadou Bamba Thiam ABT donc su ma ci waxee war naa cee wax parce que on se connaît bi may nekk booy quoi parce que xam naa ko bu yàgg avant que may dégg nu sax day def rap toog naa seetaan ko télé à chaque fois tamit am naa ay mag yoo xam ne muy comme Seck Ndaanaan yeneen ak yeneen da daan ñëw di leen seesi donc foofu la ñu xamante muy frère boo xam ne tamit waa PNB bi dañ ko jox respect bon te tamit mistake comme li ñuy wax di ko masawu coono quoi parce que ku ne kuy liggéey képp koo xam ne artiste nga yow xam nga lan mooy njariñu ak utile ak jafe-jafe ak li ngay daj ba bind ay sound donc moom bu demee jëlee ay 15 sound wala ay 13 xam nga génne ko xam nga def ko ci benn genre support ou bien juste pour bégalee ko ab public am donc loolu dañ koy masawu coono quoi parce que du lu yomb. tamit ñun dañu ñëw wi support quoi dañu ñëw pour supporter supporter mooy en tant que artiste supporter ko en tant que Thiès supporter en tant que Thiès Kawsara fépp foo xam ne kat yaa ngi reposer parce que rap ñetti la quoi dafa am respect recognize ak reposer donc respect bi mooy envers li nga am diggante nit ñi recognize mooy nga reconnaissant comme tey jii nii nga reconnaître tey talent reposer mooy mu ñëw tey ji reposer Thiès donc moom bu ñëwee tey pour reposer Thiès ñun donc loolu dañ ciy fier parce que loolu mooy suñu ambition. tey jii nii job bi même bu ko public bi laajee yow dafa war nga toog xoolaat sa carrière parce que li ñuy Bamba di wax rek dama koy dégg à chaque fois mu koy wax ñun juguñu pour rap pour artiste non dañu ñëw pour def carrière boo xam ne ça reste inoubliable donc loolu soo koy def da ngay jël sa temps toog yaag sa staff ngeen liggéey loo xam ne tey jii bu ñu ko génnee kat ñu ne ah gars yi comme ni ngeen ñu doon laajtee noonu ah gars yi nekkate mosuñu toog ñu ngi woon ci affaire yi. Ablaye bi ak Bizarre aussi foofu ma fay ñëwaat di wax benn affaire. Je ne crois pas que ne mixtape boo gis rek bii yëpp waruñu ko programmer am na nit yu may wax ne mixtape bi job album nga ko job parce que amul benn beat boo xam da nga ko télécharger alors man personnellement je suis contre ñuy dem ci internet bi di télécharger ay beat tandis que on a nos propres beatmakers fii yoo xamante ne ci hip hop Galsen la ñu ne di liggéey pare pour bëgg ci tedd ñooñu dañoo war a dem ba ci ñoom fay leen xaalis non seulement mais toog exposer leen say paroles ak idée chanson bi nga am lan la. ñoom dañ la ciy jox benn accord nga toog ñu programmer le beat bi tëggal la ko ni nga ko bëggee bu ko defee di nga mën a génne li nekk sa xol alors Pape Laye beat laa ci liggéeyal chanson yu bëri moom moo ko produire parce que c'est un ami c'est un frère boo xamante ni jege na ma sama complice la mën naa wax loolu liggéey naa ci ak Bizarre moom ma toog ni sama wet moom studio 3 team am na ay beat yu ci programme moom aussi moo enregistré son yëpp sauf track 4 bi nga xam ne ñoo ko enregistré Mbour liggéey naa ak OFM bi Ousmane il est un étudiant à l'université Gaston Berger de Saint-Louis am na ay beat yoo xamante ni moom moo ko si tëgg léegi su ñu ñëwee si track bi si njëkk sama ñetti dëgg la tudd moom la ñu jël comme intro mixtape bi sama ñetti dëgg laa ko tuddee parce que li may wax ci chanson boobu
lu ma gëm la lu ne sama xol la ma koy relater di ko génne alors comme on a tendance de le dire en wolof nit su la waree wax fu la danaan la kaay wax la sama ñetti dëgg loolu moo war a titrage boobu alors ñu am Joni Joni moom mooy chanson bi nga xam ne moom moo porté no mixé bi parce que moom laa njëkk a génne bàyyi ko mu dem alors mu doonoon chanson boo xamante ni def naa ci avertissement pour montrer les rappeurs yi nga xam ne ñoo fi nekk que dama ñëw maintenant pour def hip hop am naa ay staff bu taxaw nekk sama ginnaaw je fais du rap que nga bëgg ma ak nga bañ ma man damay rap que ngay consommer ma musique que nga bañ ko consommer ko du c'est ça. beneen bi chanson bi moo ngi tudd Duni benn histoire la buy expliquer si benn koo xamante dafa ne si benn collègue dafa nekk ci benn collège tasante fa ak benn xale bu jigéen xamante ak moom seen xaritoo mujj dëgër mais sa copine dafa mujj di ci zalu te xamul nu mu demee alors Duni loolu lay wax ñoo far moom laa def ak gars yi nga xam ne Mbuur la ñu nekk ñoo far chanson la boo xam ne wax ci cadre amitié que ñun rappeurs yëpp ñoo bokk ndey boo ko bàyyi war nañu mën a nekk benn bàyyi tongoo bee xiiroo bee ŋaayam dara jaru ko fi suñ jógee si loolu ñu dem si di nga ma sëyal comme titre bi ni mu koy waxee loolu leer na nga nekk ak benn xale bu jigéen boo xamante ni tu l'aimes tellement ngay ñaan yàlla ëllëg yàlla boole leen ba mu nekk sa soxna ñu am ci chanson boo xamante ni Saayfa la tudd Saayfa mooy son boo xam da nga koy def invité ci rappeurs yu bari ñuy def ego trip ku ci ne di wane boppam di expliquer sa technicité et tout cela am na chanson boo xam Fannaaw la tudd Fannaaw chanson bu un peu spirituelle la parce que Fannaaw mooy l'ascension de l'âme humaine vers le bon Dieu alors chanson bi dugg tuuti suñu religion yaakaar naa dina am solo ku ko déglu koo xamante ni c'est un musulman dina ko intéressé même si tu n'es pas musulman ça va t'aider nga xam tuuti ci esprit musulman yi ak seen ay affaires beneen chanson bi ci topp moo tudd Ngóor c'est un gars boo xamante ni amul carte d'identité amul carte électeur du voter il n'est pas exemplaire du citoyen boo xamante ni bu baax la te foo ko fekk mi ngi werante bu nit ñi làmmiñ te du def devoiram alors kooku mooy Ngóor buñ jógee loolu ñu dem ci Calebasse sound bi dama ko tuddee Calebasse parce que but bi biñ koy programmé Pape Laye ak Bizarre dafa am ay percu yoo xam Calebasse lañ ko tëggee alors rythme boobu neex ma tuddee ko Calebasse daf ci benn ego trip am na sama jabar mi ngi doon soxna soo xamante ni dafa baax nga takk ko mu baax yërëm sa yaay nekk ak say parents du xulóog say rakk bon di la sëyal sëy bu rafet une femme exemplaire la ñu way fii am na LMT mooy lan moo may téye moom laa génne ak authentique Zeus mu doon sound boo xamante ni dañ si wax ni dara waruñu mën a téye notre musique on peut l'emporter à l'extérieur génn ko ci biti jaay ko te loolu war na mën a nekk ñu dem si buuru pël problème de caste la problème de caste moom la ñuy wax ay waaw bon diggante pël ak tëgg diggante pël ak séeréer affaire yu demee noonu bon genre kalante yooyu la moom mooy buuru pël ma si tooñ sama mbokku pël yi buñ jógee ci loolu ñu dem si jigéenu tay chanson la boo xam day wax ci suñu valeur yi nga xamante ne ñi ngi koy perte maintenant jigéen yi nga gis ni ñi ngi am ay comportement yoo xam waruñu ko war a mën a am suñu xoolee ci seen ay yaay wala seen ay maam wala kër bu ñu jógee wala fu ñu soxi ko war nañu mën a doon ay exemple am jikko ju baax au lieu ñuy am ay jikko yoo xamante ni rafetul alors loolu moo waral jigéenu tay am na chanson boo xam Zeyno frère laa la tuddee alors ci chanson bi en tout cas man moom mooy sama son bi nga xamante ni moo ma daaxal parce que dama si wax ak sama ay rak yoo xamante ni ils sont dans la rue kenn toppatoowu leen dañ leen a jur sànni leen si mbedd bi soit 10 ans dañ leen a yóbbu si benn daara pour ñu jàngi te yow boo leen tasee ak ñoom si mbedd mi mënoo xam sax ban heure la ñuy jàng vraiment parce que guddi da nga leen di gis ñu lay yalwaan fajar dañ lay yalwaan ngoon dañ lay yalwaan yow tu te demandes ñii ban moment dans la journée la ñuy war a toog pour ubbi kaamil alxuraan naan ñoo ngi jàng sincèrement ak aussi wax naa si xale yi nga xamante ni dañ leen di jàpp maintenant di leen yóbbu di leen sàcc di leen ray di leen def lu metti te ay xale lañ ñu xam bariwul maa ngi ko tëjee aussi yaa ngi aljana alors yaa ngi aljana benn ok voilà yaa ngi aljana laa ko tëjee voilà. gëm naa ni dee du jaas te kenn du ko miis waaye Fatma faatu na doon woon lu ma mën a gëm rangooña walla ngaan toq dal ci sama dënn xol la yàgg jooy moo tax bëti mujj tooy
dama siggi xool njaboot gu sew gi ñépp sëngéem faaw ma siggi teen mel ni giléem xale yi ñu jëm moom di tàmbalee ci wax bi di féliciter sa waay xam nañ ni projet yombul di la masawu coono tamit ci guddi yi nga xam ne nelawoo ci texte yi ak affaire yooyu noonu yàlla na doon li nga xam ne comme lay doon buy retourné waat ci projet bi incha allah rabbi tey nag dañuy wax ci Nowu Chambre 9 ñu représenté woon tey label bi man ak DJ Crazy parce que gis nañ ne invitation bi ñëw na te bu dul woon invitation sax dañuy ñëw parce que ñun ak yéen sequñu ay invitation parce que ñoo far déjà donc leneen li ci des mooy di féliciter aussi Pape Laye ci création bi parce que seetlu nañ ne jamono bii ni ñu toll gars yi focus sutuñ ci ay profondeur wala ci ay lyrics donte ci la bokk ay musique bi la ñuy gën a fësal léegi te loolu noonu sa waay représenté na ko ci mixtape bi ba mu mat sëkk beneen bi ci des ñu ngi koy delloo njukkal manageru artiste bi parce que nit la bu nga xam ne yombul ñuy gis jigéen ci milieu hip hop bi mais kenn la bu nga xam ne mu ngi sonn ci artiste am li rôle bi nga xam ne manager moom la war a jouer ak artiste am mu ngi koy matale donc yoon la tey su toogee ñu seedeel ko loolu noonu ba pare félicité ko encore keneen ki ci des bizarre la yombul nga yor sa label ñëpp xam nañ ne xaalis dafa sax ci xool bu la neexee ku prisel dina la fay wala soit encadré ay mbooloo ci boppam moom moo difficile mais njabootee na ñi mu àndal ñëpp uuf na leen mu ngi leen di teg loxo te képp ku nga xam ne jàpp na ne am nga ci lenn loo nga xam ne soo ko ci sànnee dina leen avancer loolu moom dina ko def bu la ko kenn yàqal Sénégal boo déggul da ngaa soof da ngaa fuuy mooy nekk ko ci yoon jaajëf. bu Chambre 9 bon man awma lu ma ciy wax lu bëri parce que booy bi téléchargé na li ma waroon a wax yëpp table bii nii ku ko xool xam ni bon table bu riche la quoi pour man amul dara loo xam ne nii war nañ ci mën a tiit parce que ABT dama ko xam avant Bizarre avant gars yi nii yëpp ma xamee ko ak ay nit ñooñu laa fekkaat ci salle bi ñoom ñoo toog nii mooy gars yi toog fii nii soit loolu doo tiit parce que ñi mu doon àndal démb ñoom la àndalaatal tey te en plus artiste la tey jii su doon rappeur la du ma fi ñëw su doonoon mbalaxmaan la du ma fi ñëw mais artiste la moo tax mu ñëw fi artiste nag dafa yaatu soo xasee ba doon artiste lu nekk mun nga ko jaay ci àdduna parce que sa artiste moo lay jaay te ABT artiste la avant su bëggee rap artiste la su ko bëggul artiste la dafa nekk ci moom. léegi Sénégal fi ngeen ko bëgg a dégg da ngeen ko fay dégg bàyyi fausse parce que talent bi mi ngi fi di encourager 3G team produit dafa metti ñun dund nañ ko gëm sa bopp keneen ak keneen dund nañ ko xam ngeen li ci nekk soit ñoom def nañ si li ñu war a def léegi li ci des mooy artiste mun na am 5000 ménageurs benn artiste ménageur bii nekk ci wetam di lijjanti contrat yi mais lii famille la ñun ñoo war a ménager produit bi su jugee ci moom ñun ñoo koy dégluloo ñeneen ñi ñun ñoo koy jàllale ñeneen ñun ñooy wax yeneen régions yi ni leen Thiès ABT mi ngi fi suñ bëggee mu jàll mais buñ toog croiser les bras di leen seetaan ñoom fii lañ mën a yem ak tamit di ñu woo ñuy ñëw dama bëgg ngeen tàcc 3G team maximum bon Crazy nag mooy wax quoi waaw ABT li nga bëgg ci projet bi ak liñ ciy séentu ak ñi ci jàpp yëpp yàlla na su ngeen jugee ci table bi fii nii rek appel yi commencé di daw ngeen koy jëli ba fu mu munti nekk ci àdduna respect 3G team sable la kenn ku ci nekk am ci loo jàpp kon boo bàyyee yitte yu bari rek pour ñëw c'est parce que ki nga xamante ni si moom nga ñëwal fulaal nga ko quoi mu doon un frère comme un frère sax laay wax ci man ndax mësuma message ba bàyyi te du ma bindal brother mooy frère de sang xam nga kon kooku mu jox ma yitte jox ma vraiment gëdd mënoon na ko def publication bi nii fu ma ko romboon ci mbedd mi rek même bu fekkente ne yëguma ko sax damay ñëw parce que moom la rawatina mu déplacé wu ñëw ba sama kër andil ma enveloppe bind ci lim ci bind vraiment kii dama xam ne jox na ma cër man aussi mënuma lu dul delloo ko parce que li may wax chaque jour rek man Sénégal ki ma jaaxal rek mooy ki nga xamante ne si ni toujours yar la may jaay kooku rek moo ma mën a tënk xam nga mais ku ma mën a defal dëgg-dëgg mooy kuy jaayanteeg man leneen vraiment parce que xam nga mooy loolu bon mooy may expliquer un peu ci talent am mu doon nit koo xamante ni si daanaka mun naa ne moo ma dugal ci beatmaker
musum musique déglu musique nii rek daaw mu ko def daara jëloon jógee jàng alxuraan pare dem dugg école mais daawuñu sax déglu musique su ma demee bay dugg ci musique dugg ci hip hop dem bay tëgg bit c'est grâce à lui parce que moom laay àndal muy rap ma ci yéene bi nga xamante ne si ni amoon naa ko jàppoon naa ni kii wëratut a télécharger bit mu doxee loolu noonu quoi ma ne ko vraiment wëratoo télécharger bit parce que rappeurs yi ngay dégg fi nii ba am na rappeur international yoo xamante ne si nii yaa leen ëpp talent bis mu ne ma wax ko fi ñuy dégg ñoom mën nañoo dégg fu ko raw parce que di ngeen ko get. waaw salaamaaleykum maa ngi leen di ziar yéen ñëpp ku si nekk sa tur ak sa jëmm di kontaan bu baax tey parce que franchement journée bi mën naa ni réussite lañ ci am nañ ci li nga xam ne moom moo sut suñu njortu parce que boo xoolee bon projet bi nekkul woon loo xam ne lu yomb la bien vrai que ni xaw na benn côté xaw na yomb na yombul parce que boo xoolee ABT Jaay Prek comme niñ ko waxee rek yàgg naa rap mais peut-être que ni si février bi nii si la déterminé wu ne tey day commencé dugg si rap bi carrément imposé boppam wan gars yi que ni carrément mi ngi si milieu hip hop bi te tey je pense que ni loolu noonu am nañ ci benn réussite boo xam ne sut na suñu njortu tey ndax boo xoolee journée tey conférence de presse bi comme niñ ko doon xaaree ñun ñëpp yàlla def na si barke nit ñi wuy si nañ aussi que ni comme li gars yi wax rek commentaire yooyu mën naa ni projet bi am na réussite totale parce que ñoom ñëpp saluer nañ affaire bi nee nañ nice na mën naa ni liñ si gis si lu positif moo ëpp lu négatif kon donc man loolu dama ci am mbégte bu baax di si kontaan di sant gars yi nga xam ne tamit ñoom ñëpp jàpp nañ si projet bi commencé ko si Bizarre commencé ko si ñëw si Papalaay Beats parce que tey boo xoolee gars yi seen première li leen njëkk a impressionné ci projet bi nekk na li nga xam ne moom mooy bit yi Papalaay tëgg kon donc loolu noonu dañ ko ci saluer du baax di ko wax que ni kontaan nañ trop si affaire bi suñ jógee si loolu aussi di sant gars yi nga xam ne waa Sweet Team ñoom ñëpp jàpp nañ si di saluer de passage aussi Lom Diouf moom mi nga xam ne aussi bàyyiwuñu benn yoon taxaw na carrément jàppale ñu si baat yi di ñu xelal lépp li nga xam ne mën na ko defoon na ko si kontaan nañ bu baax a baax di saluer aussi de passage artistes yi nga xam ne ñoom ñëpp déplacé wu nañ ñëw jàpp si projet bi comme li si mel ni Phonetic Kid Dieye Asman ji waa label Def Connection xam nga waa Dëgg Dem ay Nino Daddy Inc Papalaay Beats Pën Chef waa jàppeur yi ñoom ñëpp daal kontaan nañ bu baax parce que franchement lii nii yombul woote tey ñëpp wuy si la di saluer aussi de passage ki nga xam ni moom mooy Aïcha Thiam di Cheikhou ABT parce que quoi qu'on puisse dire aussi moom moo si mën naa ni moom moo gën a indi réussite ci projet parce que ñun suñu xel rek lañ yoroon di dem mais mën naa ne financièrement jàpp na si bu baax a baax ba nga xam ni tey siggi nañ suñu kanamu nawle kon donc loolu noonu dañ ciy santaat yàlla di remercier ñëpp ñi nga xam ne aussi teewoon nañ ci journée bi di remercier ay DJ Ouzin ay DJ Gigi MC Malick xam nga ay Baye Max Karazik Kulim Dioum mais franchement kontaan nañ bu baax a baax di leen wax ni yokku ngeen di ñu gën a sas ngeen ñu te incha allah dinañ def le maximum pour mën a atteindre sunu objectif te franchement kontaan nañ di leen jaajëfal bu baax waa Senbox TV merci jaajëf.